mais kii du lës mais lës yow li fi ñëw bëri naa yow bëgg dem nga am liberté dem nga noppal te nga dellusiwaat bi loo defati yow li fi ñëw bëri naa yow rek la woo de. ay jaajëf àttekat bi bàyyi te li nga sol nice na mais xoolal tey moom mooy loolu quoi xoolal xumaat zeng bi noonu fa laa taxawoon quoi te agressé quoi xam nga bàyyi jëndi xar noonu ak booy jëndi ay cheveux ak mère yu jënd ay tissu pour ñëw tabaski bi fa laa taxawoon te agressé quoi xam nga que tërëre kaar yooyu xoolal jot naa laal benn 300 000 quoi te bu may ñibbi noonu laay gis ay jaaykatu xar yu daggale tëdd ci nelaw noonu ma ne xaar ma laal fa ñaari xar quoi léegi gars yi jàpp ma xoolal ay briques lañ ma doon dóor quoi ay matt yu noonu jaaroo xam nga brique pour bâtiment la ah matt pour taal la quoi pour togg ay matt ay briques lañ ma doon dóor quoi ba pare man lu ma jotoon agressé ñoom ñu agressé waat ko quoi sàccat sama xaalis quoi moo tax ma bëgg nga woo leen ñoom it ñu delloo ma sama xaalis quoi parce que xaalis boobu man maa ko sàcc quoi kon ñoom du yoon ñoom ñu sàccaat ko sàcc bi yow mu noonu quoi xam nga loolu rek la quoi ba pare nag ñoom ñoo waroon ñëw mën lañ indi quoi xam nga loolu tamit du yoon quoi gars yi def ñu seen job quoi mais bëgg naa si yow quoi bëgg naa si yow bu baax waaye te xoolal bu ñu ñëwee xoolal bu lañ yërëm tëj leen ñoom ay sàcc yu bon lañ ay sàcc yu bon lañ tëj leen ay ati at ay sàcc lañ quoi ñu bëgg lu yomb ñoom duñu yàq société quoi. Leuz arrête yow li fii ñëw fa bëri trop yow réglé woo quoi te man instant yi yor naa yeneen dossier nekkul yow sa dossier kese lay liggéey chaque jour yow kese nekkoo délinquance si dëkk bi 100 mètres moom xam naa bëgg nga trop xam naa li nga fa fayul ndox fay fa courant léegi mën naa bàyyi commentaire yi quoi gars yi commentaire ñu muy tëj la lu la tëj rek loolu ngay tëdd comme yow réglé woo gars yi lu ñu wax ci commentaire rek loolu ngay tëdd